téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen a mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxilu waxtu bu ne ñu ko raw lañ amee cofeel ak pas-pas ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile muy les échos du moment autant pour moi nataalu bés bi ñu koy amal bés bu ne ci waxtu bile tey duñu guddal ci présentation parce que dañu dalal ñaari doomu banlieusards yoo xamante ne ils ont fait leur preuve dans la scène musicale notamment di rap galsen dañ leen di nuyu après ñu continuer waxtaan ak ñoom parce que tey ci beneen facette lañ ñëw ku xamul woon kuy Général Dou di nga ko xam à travers cette émission waaye tamit ngeen xam ne Général muy ànd ak Sadzo boo xamante ne waxatuñ ko ñoom ñaar ñëpp sont des stars de la musique notamment di rap galsen nee nañ tungu ne du teew nag ñuy nataal tey nag ils vont faire boom sur le plateau quoi Général maa ngi lay nuyu bu baax yaa ngi ci seen émission nataalu bés bi si biir Jama TV bi. ñu ngi lay fay bu baax. waaw di rafetlu tamit xam nga sunu teewaay sax laay wax parce que du ma ne sa teewaay du ma ne. ñuy bàyyi ñii xam nga. en fait di nuyu ñëpp di wax ne tamit xam nga di béggee sama fans yi. surtout waa RG suñu mafia bi maa ngi leen di béggee. di leen wax ne nem bi Général Dou la. artiste rappeur from KM City xam nga waaw mun naa ne borom KM tamit. waaw ñu ñooy borom KM waa GS. waaw di lay bëggee waat bu baax a baax a baax xam nga. waaw mooy loolu Général Dou la. ok Mr Général Dou ñu ngi ñëwaat si yow à travers des questionnaires tey Sadzo maa ngi lay nuyu bu baax a baax yaa ngi ci sa biir émission nataalu bés bi ñu war a waxtaanee seen carrière ana looy nuyoo mbokku Kër Massar ak téléspectateurs yi lay seetaan. ok nga tàllal ñu micro bi foofu si suuf waaw nga bës ko appui ok c'est bon ak ca continuer. ok ok yéen mbokku téléspectateurs yi mun ngeen def seen réaction à travers les commentaires et consorts nga xamante ne daal vraiment di ngeen wax seen avis la qualité de l'émission ak noo leen ko gisee mais dañuy ñëw automatiquement avant qu'on tarde quoi. tey Général Dou maanaam nga nekk ci milieu rap bi maanaam tu pouvais faire la maçonnerie tu pouvais faire le tôlier mënoon nga nekk tamit tailleur mais lan mooy sa perception ci rap ba nga ci dugg exactement. waaw loolu moom dama siy kontaan tontu parce que boo xoolee comme ni nga ko waxee man jaar naa si maçon xam nga jaar naa si carrelage en fait maa ngi si peintre bi xam nga bàyyiwuñ dara daal waaw comme ni nga waxee góor moom warul mën a am benn métier kese quoi ndax gi nga vu que fu ñu jëm nii Sénégal métit bu mu métti nii gis naa ne góor yàlla dëgg warul mën a am benn métier kese man moom wax dëgg fa yàlla côté boobu moom xam nga maa ngi bien quoi waaw côté bu dee par rapport ak musique moom man yaakaar naa maa ngi musique dañoo yàgg gaa bu ma si nekkee léegi matugul 2 ans sax laay wax mais maa moom yàgg nañ parce que depuis CM2 CM1 man samay leçon sax dama doon xam nga dama ko doon jàng nii su ma ko mooxalee dama ko doon wëy rien que pour bëggoon musique quoi te di si bëggee waale tamit nag ndax su ma ko deful rek du ma goon ngaa xam bële ne sama artiste boobu noonu parce que bokk na si lu ma gën a poussé ma bëgg rap waaw bokk na si lu ma gën a poussé ma bëgg rap quoi. ok yan qualité ci Ngaaka Blindé nga naw boobu nga def ko référence. non référence boobu noonu mooy Ngaaka man gisoon naa ne xam nga dafa comment dire sax musique am dafa doon firi lu mu sentir la doon def reewande bi jab bi xam nga loolu moom ma gënoon a motivé si moom looloo taxul mu gën maa neex. waaw firi doom bi noonu xam nga. ma ne pourquoi pas man may jéem a xam nga def ni Ngaaka Blindé. du coup nag si laa duggee si musique dem ba si biir. gis ne carrément Ngaaka sama. rappeur la sama idole la mais xam ngeen am jàmm yéen ñaar. déggal saa yi. non Ngaaka moom dëgg fa yàlla dama fil lu muy def quoi. fil naa ko trop sax. macha allah waaw mooy ñu koy saluer au passage à travers cette émission. Sadzo ñu ñëw ci yow. tey lan mooy li la inspiré ba nga dugg ci rap tey demoo defi mbalax leneen daa am benn philosophie boo am mu poussé à ce que nga doon rappeur ou pas. si parce que am na benn jamono boo xam ne. donc daal seen baax buzz ñoo ko téye quoi. mu amoon ci ma tànn si kenn comme sama idole la parce que mu doon déggee ay sound ñoom. moom rek laa doon déglu presque biir buzz rap. moom rek la ëpp lu muy déglu. muy kan Omzo Dollar. Omzo Dollar ok. parce que dafa am lu ma neex si moom quoi. Omzo kenn ñemee ko woon si rap daa seen. ok surtout loolu kenn ñemee ko woon si rap daa seen. parce que dafa def loo xamante kenn def ko. moom rek fi def son. taxaw
comme rappeur di clash boppam di tontu boppam loolu bokk na si loo xamante ne nii waaw fu fa la quoi. noonu la demee loolu gisuma ko sañ si rap gars moom rek laa gis mu def ko fii après ay sound nam xam nga nu mu gënoon neex mu soo dafa réew ok dafa marqué territoire am ok reewaande bi moo la neex ci moom. évidemment ok bu am solo. en fait day ndamoo si kap ok te nit fi nga dëkk fi nga dëkk foofu nga war a ndamoo quoi ok parce que ñun xam nga banlieusard lañ ok suñu banlieue lañ ok si seen biir kàddu dafa am benn parallélisme boo leen nduroo muy que ne kii dafa ne Ngaaka Blindé kii ñëw ne Omzo Dollar quoi kon ça veut dire que ci looy dugg il faut nga am ci référence. waaw mun nga bañ a am référence mun nga am référence mais yàlla dafa def ñun dañoo am suñuy référence boobu ok ci rap bi est-ce que c'est facile nga dugg ci comme xam nga tey ci looy dugg nii daa yomb nañ dégg ci sénégalais ci secteur bu mu ci doon mu ne diw laa ci diw laa ci maanaam topp daal dans ce cas rap à travers texte yi à travers mélodie bi composition musicale bi kon il faut nga am ci wéeruwaay koo xamante ne maanaam daf lay inspiré pour yow nga mën a dëggal li ngay def ou pas. si man sama jëlee comme cadre Omzo bi ma wax Omzo la ma dugal ci rap mais bu ma demee ba dugg ci passion la mujjee nekk ci man passion ok dafa nekk loo xamante ne samay sentiment laa si dégagé laa si wax quoi comme man li may dund tey en tant que banlieusard di gis sama beneen morom banlieusard di ko dund loolu laa siy wax quoi ok parce que dund nekk banlieusard neex na de mais timee na de ah bon moo branlon de lépp yaa koy fayda sa bopp affaire bu branlon ah ok amul dara lépp yaa koy fayda sa bopp ok mu daal di am solo léegi général li ma bëgg a xam en tant que rappeur maanaam da doo la xamante ne dafa métti boo koy door a def y a des incompréhensibles quoi yoo xamante ne dañuy naan ah booy bi moo commencé di rap ci koñ bi deex lii écho yooyu est-ce que yaa ngi ko doon jot bi ngay commencé ci rap wala nii est-ce que y a des incompréhensibles sa quartier et consort waaw nan la gars yi accueillir en tant que rappeur. waaw loolu moom xam nga dama si sa war a tontu bu baax parce que loolu man dalu ma parce que même su ma dalee sax man bàyyi ma si xel. parce que nit ki moom lépp looy def rek. yaakaar naa bëgg-bëgg moo la si dugal quoi. tey jii su ma doon dem di séntu ay milliards ku nekk naan doo si jot yooyu noonu xam nga. daf day nekk loo xam ne daf ma war a motiver. ba ma dem jot si. amaana nag man sama waa koñ xam nga. meluñu ni noonu xam nga dañ ñoom lu ma def neex na leen. xam nga Kër Massar moom dëgg fa yàlla moom gisuma maanaam lu mel Kër Massar. gisuma ko Sénégal quoi. di bëgg nag waa Kër Massar bi yëpp. xam nga du ñàkk des fois nga def son pic benn artiste. fan sam dugg def commentaire. gis nañ ko suñu benn sauna. waaw ñu pic benn artiste rappeur xam nga gars yi. gis naa commentaire boo xam ne gars yi ñu ngi naan booy bàyyi leen rap waaye affaire yooyu noonu mais xam nga yooyu noonu. man jàppee ma ko dara parce que man ba may rap tàgguwuma kenn. xam nga sama yoon la ma fil ko. mu nekk lu ma neex. ma def ko. waaw loolu kese la quoi. ok à part Ngaaka Blindé est-ce que am na grand yoo xam ne ñu ngi ci seen ginnaaw di leen di jàppale ñoo xamante ne vraiment souvent nga dem ba découragé mais ñu ne la goos teel dina mos a baax. waaw yooyu moom am naa si yu bëree bëri. ay conteneur sax. jaru sax ñoom ñuy wax il suffit ma gis leen rek. du ma sañ a bàyyi benn si sama ménagère. moo tuddee ko sa ménagère. Papa Mayakor. Papa Mayakor waaw moo tuddee ko ménage le con parce que. boo dee ménage le con mooy. à chaque fois bu ñuy waxtaan dëgg la ay morom lañ mais. daf may motiver si lu bëree bëri quoi. te man sama philosophie lenn da see bokk. du ma dugg si loo xamante ne day am pertement. tey jii man yabeewu ma sama waa koñ wala yabeewu ma samay fan si noo xamante ne. dinaa dugg si lii ba ñoom ñëpp xam nga. ñu def si seen yaakaar ma ñëw tas ko quoi si noonu. ok waaw mu daal di am solo. ñu ñëwaat ci Sadzo tey souvent artiste day am talent demal boppam mais Sénégal li ngay dégg comme ni nga ko waxee ku fi amul wéeruwaay mënoo dem est-ce que tey. boo amee talent jar na ngay am wéeruwaay pour mën a dem est-ce que ce n'est pas le talent c'est le talent n'est-ce pas qui est au suprême de tout est-ce que du loolu aussi. si loolu am na. talent mooy déterminer yow ki nga doon. li nga mën. moo lay yóbbu fi nga toll. fi nga war a mën a toll. si li ngay def. talent moo la fay yóbbu soo amul talent. mooy loolu demal toog waaye demal nga toog. mais loo gis Sénégal talent la ñuy yëkkati wala wéeruwaay. Sénégal. Branlon moo koy dox si lépp. si rap bi. si lépp. si lépp. ok tey jii nii damay jël exemple. soo amee talent. nga am koo xamante ne daf la poussé mu def ak yow benn featuring. jeex na nit ñi dañoo exemple kaaw kan laa koy jël Vito. Vito. Canabasse lu mu def dafa xëcc Vito parce que gis na Vito am na talent bi. dafa moom benn son mais Vito fa la jaar explosé. ñëpp xam ko. voilà. ok
mais léegi nee nañ yàlla mbindeef bu ne maanaam leket la ñaari toj taj la am ku ne am na kuñ lay xoolee yow ci rap souvent est-ce que dañ lay xool ne da nga yor style diw wala diw kan na lañ lay si désigner souvent. man la plupart artistes ñu may désigner sax dafa bëri. tey ñu ne ma soit ma rap ñu ne ma doon drôle sama idole Omzo. ma rap ñu ne ma doon drôle Kekeli. ok ñaari artistes yooyu dañuy méngale ak ñoom. ok yow ci côté rap parce que rap dafa bëri ay technique d'écriture ci ban domaine nga gën a nekk à l'aise ci di wax ci rap. ci rap yi. xam nga nee nañ Ngaaka Blindé bu dee comme ngeen teg micro yi nii ku ne wax sa morom musiba moom moo ci mën. yow ci lan nga foor ci rap. bind ci bind bi nga mais interprétation bind bi tamit foor nga ci. si su ma nee si bind. mooy ça veut dire que suñu bind dañuy teg bind bi bindaat bind bi. ñu bind texte bi dem programme bi. mais lenn lu tax ma ne bind bi. parce que boo ko teg impro da ngay ñëw xalaat rime di ñëw. xam nga lu muy def loolu moom moo si mën. ok waaw mais su ma nee bind mooy toog jël sa temps ni lii sànq lii lay wax. thématique. voilà thématique. ok bu am solo léegi du souvent da ngay gis rapport yoo xamante ne maanaam day mel ni daa am fas bu leen di diri quoi maanaam ñoom dañuy fekk tubaab bi def benn programmation xamuñu ban xeetu programmation bu ñu leen parce que tey rap ki ngay wax ne do ré mi fa dièse bémol ré mineur day fekk mu xam ko mais tubaab bi day jël ay accord musical def ko sénégalais bi jógee fële maanaam ñëw dugg ci néeg son boobu di daw muy topp rythme muy topp maanaam mélodie bi pour composition am. yow loolu voilà yéen da ngeen koy def maanaam fekk instrument jël ko ou bien yéenay wax suñu instrument mélodie bi lii laa bëgg mu doon. waaw boo xoolee loolu mooy artiste buy soog a débuté. xam nga yombul tamit nga soog a débuté. dem di fay sa xaalis ñu lay tëggal ay beat ay yooyu noonu xam nga. dëgg la nag képp compte boo gis si benn la njëkkee. ñun loolu dañ koy def parce que des fois nga dugg YouTube. xam nga wala dugg si yenn sites yi nii gis benn beat bu la nice nga fil ko. nga down ko quoi. léegi job si xam nga mu génn. waaw de fur et à mesure ngay dem après di nga mën di tëggalu ay biir. parce que loolu ñaaxuñu ko ñun ñoo ngi ak Maam Cheikh. ku ne Maam Cheikh xam mooy borom Seven Music. mooy borom X42 beat. xam nga mooy borom voix bu garaaw bi mooy yaa ma gën a xam talent fee si moom. kon loolu ñun jommuñu. te méttiwul suñu côté tamit quoi. mais day normal artiste buy soog a débuté. jaar si yooyu noonu quoi. parce que tey jii man yaakaar naa sax man affaire dafa dem ba gën a yomb si man parce que tey ñëw toog initier refrain dugg si biir cabine bi wax ñu tëggal la beat. dafa yomb maanaam yow toppoo bit bi quoi bit bee la topp mën naa ne loolu mais metti na trop xamante wuñ nga tëgg sa instrument dugal ko man ma ñëw jël ko teg si loo xamante ne yow mu tëgg instrument sax boo ko dégloo da nga naan waaw booy bi xanaa léegi jënd la wala dara quoi waaw ok bëgg naa benn affaire tamit maanaam ci rap ñàkkul am na ñu lay bàyyi xel mais yow kan mooy ki nga xamante ne bokk ngeen Kër Massar nga koy bàyyi xel ci rap boo xamante ne nee nga yii kii de bu ñu tëggoon classe jaral na ma ne dama feebar du ma dem ndax xam nga niveau ci rap non dëgg fa yàlla moom du question damay jaay sama bopp wala dara mais à travers musique Sénégal laay wax. parce que man boo xoolee Ngaaka Blindé mooy sama rappeur mos naa ko wax gars yi naan ma loolu mu ne Ngaaka man mooy sama rappeur mooy sama lépp en fait ci musique Sénégal rap. mais man du dip su ma koy déglu. laay gën a am inspiration kon ça veut dire ñoom ñaar ute nañ ñuy def. comme sànq li ma posé sama lonko Sabzo nee nga ko côté bind ak côté ay impro affaire yooyu noonu. mais bu dee Ngaaka Blindé man musique am su ma koy déglu mën naa def soul mën naa def freestyle impro xam nga free mais bu dee dip moo war a bind nii dip mënu ma ko déglu ci sama inspiration du ball mënul ne xam nga tey bu dee mais nag tontu woo ma dama ne biir Kër Massar kan mooy rappeur bi nga xamante ne wax dëgg yaa ngi koy bàyyi xel xam ne kii moom geng sa la quoi sama ko wee sa non dëgg ma la bëgg a wax ne Kër Massar amul kenn ku may bàyyi xel ma mais man li ma leer buñ paree dig ma ko wax ci suuf mais comme émission la xam naa doo ko c'est sérieux boo tegoon kaamil dama koy waat gars yi man maa ngi soog a débuté mais Kër Massar bàyyiwu man mun maa wax sax artistes yi ñoo dëkk Kër Massar mun ma wax kii ak kii la parce que man dama jàpp ne Kër Massar man rek maa fay artiste ñun rek ñoo fay artiste bokk en fait loolu laa wax parce que man gisuma kuy def Sénégal fii nii lu ma yëm quoi ok léegi yow est-ce que am na parce que les mêmes questions laa koy poser après vous pouvez préparer davantage quoi ana loo xam ne ci rap téye nga ko mu leer na ni texte bi moom képp kuy melamaan bés boo ko waxee xam nga nee nañ lu ne ci xol day dugg ci xol texte boo xamante ne leer na ni lii foo ko ne taf même ñi si buur rap moom dañuy kontaan nga defaloon ñu si benn affaire ñu déglu léegi non maa ngi ak son boo xamante ne suñu projet bu génn nii xàll yoon bi maa ngi faak son yoo xamante ne xam nga ay
couple yoo xamante ne képp ku ko déglu di nga xam ne booy yi nii lu ñuy wax en fait dafa nekk si loo ñoom. xam ne daf la neex ba nga xam ne ku ko déglu dina la neex. voilà loolu mën naa la soo jox benn baar. parce que ñëwal. baar boobu noonu. képp kuy mbindeef si kaw suuf. da lay touché quoi parce que man. waaw dama koy gis sama mère xam nga ma ne yoon bi dafa sori. mais man ndox. xam nga ba pare tëjee ko ne. man bëggatuma gis sama mère ak saak. son bi loolu laa ko tëjee quoi bëggatuma gis sama mère ak saak man parce que sama mère dëgg la dafa sonn si man trop. mën naa ne du ma teel a ñaax sama papa. xam nga di koy ñaanal yàlla nag yàlla xare ko àjjana maa ngi moom yëpp en fait loolu moo ñu dala. mais son bi mën nga ko def ñu dégg mën nga ko. comme ma teg ko nii sans nga teg ko nii mais xam nga son bi. dafa voilà noonu la demee non pare na sax. mu ngi YouTube mu ngi voilà damay bañ xam nga. mais kon indi beneen boo xam ne neex na la rek boo mën a dóoru genre yooyu. mais su ma neex moom bëri na trop. mais tey jii mënu ma loo xam ne ñun boo ko dóoree on va se contenter sur ça quoi. loolu mën naa ko def freestyle yi. pas ma teg ay son yi. waaw demal. waaw loolu freestyle moom mën naa ko teg def lu ma saf. waaw noonu la demee nag. ceek maa ngi nii di ko def aco maa ngi Jama TV booy yi dañ may xeeñ mi ngi mel ni ñoo ngi TV xawma lan TV maa ngi nii di teg booy di ko def sama rhyme mi ngi ball sama mind maa ngi nii di teg ma mind maa ngi nii di teef man maa ngi ñaan sama yaay xam nga lépp lu mu bëgg man na ko fajal maa ngi nii di dem ni nga aca jug fajar lépp dina tar nag mais dam koy gëm aca góor nga takkal ndigg baay def tuu baay fexe faaj sa life ndigg bañ si booy tuutil sa bopp maa ngi nii di teg aca booy fii la fan bës xawma lan TV maa ngi nii di teg booy MC ñoom mooy sax mi ngi ñoo ngi fan xawma lan TV waaw acca nice na loolu neex na moom. juste échauffement la nag quoi mais gars yi xam nga. ok parce que li bële émission bi dañ bëgg rek. ku fi jógee gis yéen xam nga da ngay gis artiste muy dox du ñu wax kan la. la plupart des émissions dañuy ñëw rek. après artiste bi ñëw am na soirée ñu teg sa son mais day baax ñu xam nga wax ci sa entourage ci sa waa koñ nit ñi mën na xam benn maanaam mindset bi nga am à travers li ngay def. moo tax dañuy ñëw ci yow tey bu amee rappeur boo bàyyi xel. biir Kër Massar koo xamante ne vraiment gëm nga ne kii moom vraiment yëkkati na level bi kan la exactement. comme si ñun ñoo nekk yëkkati level comme ni la waxee Cheikh ñun ñoo borom Kër mais Massar. mais yéen c'est yomb na. ñun ñoo borom Kër Massar ni ngeen ko bëgg a defee yomb na quoi. ñoo borom Kër Massar loolu moo am bàyyi. ñoo moom Kër Massar. Kër Massar ñoo ko moom. Kër Massar mu ngi si. man ménagère di xam nga ménagère xam nga ne. xam naa bu paree di ma ne sama booy diw rek lañ bàyyi. non loolu moom mais doo leen ko sarax sax ngeen wax. Kër Massar ñoo ko moom. waaye amul kenn kuñ fay baaxee. ah bon am naa fa benn boy. am naa fa benn boy. kala si. garaaw après man je vais vous kon baax na. léegi ban thématique boo xamante ne def nga ko ci rap nga gis ne lii nii vraiment c'est touchant ku ko déglu mën na kii si yow nga def si benn affaire ñu déglu si une nouvelle version. mais sama boobu noonu ma def ba waxaale si. lu ma bëgg wax sama yaay. loolu ci wax. bañ demee ma ne topp suñu wéy. yoon bi dafa sori bro foog ñu teel a jóg. maama Lo dëggantaan ma ngi tuut. bu soobee yàlla bor bi nu mu toll nañ ko fay. foog ñu teel a jóg yoon bi dafa sori bro. des fois dafay tar des fois dafa yomb lool. di ko faay xam nga nii nga loolu yëfu góor. jàpp ba mu dëgër bro ma ne loolu gën a wóor. maama Lo dëggantaan ma ngi tuut. li ma defoon démb ak maama li ma def tey. ok maama Lo dëggantaan yaa ma dëgg maama yaa ma def li ma doon tey. yéen vraiment ay booy yi am talent ngeen quoi. te vraiment xam naa ne li yàlla mayewul bu jeexul incha allah gars yi dinañ leen dégg. parce que da ngay yor doublure de flow boo xam ne du benn yow da ngay rap ci mélodie comme ni nga ko dóori nii c'est mélodique. kii nag day ñëw jàmbakaane bi quoi. loolu lu am solo moo tax ma ne am morphologiquement da ngeen am différence. ci côté physique. mais am ngeen différence tamit ci côté composition. waaw loolu lu am solo la mais tey dañuy dugal benn clip. waaw à la régie dañuy dugalal benn clip boobu après yéen ngeen wax ñu ci seen jaar-jaar maanaam nan la leen dikkee lan moo tax ngeen choisir son bi. fere yi ñaata la woon est-ce que génn ngeen ci ban notoriété la leen mayaat. waaw bu dee clip bi muy ñëw seen ginnaaw après ngeen commenté ko quoi. incha allah loolu peut être. ok mais d'abord bëgg naa xam est-ce que yéen a ngi protéger seen i affaire comme waaw clip bi da ñëw may ñu ko nii ci écran bi ñoom ñu mën ko gis waaw. ci côté droit d'auteur xam nga dañuy wax maanaam.
tey am na ñoo xamante ni bëri dañuy ñëw génnee son après duñ ci am dara mais tey la fay ngeen génnee son est-ce que yéen koy protéger. waaw loolu SODAV BSDA genre yooyu. loolu moom mën naa ne pour l'instant. defaguñ ko quoi. parce que ñun benn esprit moo nekk suñu bopp instant bii nii. mooy lan Sénégal dañoo war a xam ñan ñooy waa GS. Sénégal ñan ñoo war a maanaam ñan ñooy futur yi fi nekk ñoo xamante ne ñoo war a dem téye musique Sénégal rap surtout côté rap. parce que saa yi lu muy def dafa nice day wëy xam nga côté mélodique yaa ko wax sànq. man su ma ñëwee damay toj kaas yi. man moom mooy loolu man bëgguma sax. non dañ koy toj baaxal noonu après ku bëgg a xam nga loolu wax xam nga xool neneen loo def quoi ndax kaas yi moom toj na ba pare amatul lu ñuy wax. mais bu dee côté ay protéger ay kii man loolu jàpp naa ne dina ñëw mais du léegi quoi. waaw mais xam nga sànq da nga am lu am importance mooy que ne yow nga ne maanaam am na son boo xam ne bëgg ko dugg wax fii ci télé parce que nit mun na ko comp dem def ko ne samay bagage mais loolu est-ce que waralul tax ngeen jël matuwaay ci lépp loolu defati ñoo xam ne lii c'est une identité qui est propre à GS quoi. waaw loolu moom xam nga la moo boo gisee ma wax loolu mooy ñun suñuy son amaana avant muy génn dina am ñoo xamante ne dañ koy déglu am na son yoo xamante ne ñun ñi man ñooy wax nii son yi génn nañ ñu ngi YouTube ñu ngi lépp mais baar yi mënu ma la wax bii baar la ak bii baar parce que la moo waral lool talent bi moo fi bëri lu ne si bopp bi moo fees xam nga ñun maam dañuy am sentiment bi quoi ñoo def ko léegi dugal ko léegi dem suñu yoon. joxe quoi na gars yi bëgg rek. voilà léegi nag bu ñu waxee comme am na ay son yoo xamante ne génnagul bëgguñu gars yi comb si du question ne gars yi man su ma bindee sama test léegi wan ko artiste bu ma classe mën naa la ko wan nga dem préparer sa test ma ñëw xoolal dëpp test boobu noonu voilà maanaam man nit mënu ma xaaree fii quoi ma jaar fa man boo ma xaaree fii fee laay jaar. ok léegi Sadzo tey dañuy gis benn artiste boo xamante ne maanaam popularité am yëpp ci réseaux sociaux bi la mun na woote concert du fees te boo xoolee benn vidéo mu def des millions de vues après mu siy gagné dara ci côté droit d'auteur est-ce que yéen a ngi bàyyi xel comme ni ko kii waxee léegi yéen a ngi bàyyi xel que de war ngeen mën a maanaam protéger seen plateforme ba du n'importe qui mooy ñëw caxatee seen image mu am ay fuite ou des tendances yoo xam ne ça sera négatif pour vous. si li nga xam ne ñu ngi siy bàyyi xel baax mais Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ne pour am si dara dafa jafe. waaye déjà pour am carte artiste. foog nga am pour mën a protéger sa affaire foog nga am carte artiste. mais fi mu ne la yow ci un artiste. carte boobu bala nga xëy di nga am di nga dem rajo. benn bindal la kii attestation. ok. teg ay produits. produits yi ñàkk produits yi lépp ngi fi. clip yi ñu ngi fi son yi ñu ngi fi. mais pour nga am attestation boobu c'est tout un problème. il faut nga nekk di suduwaaye gars yi. mais xanaa des jours dina jël parce que ñun souvent dañuy liggéey ak waa SODAV et consorts à travers cette émission. l'attestation mun ngeen ko kii. pour coono bi jeex na c'est. ah bon. mooy loolu. coono bi jeex na. ah bon. waaw mi ngi dóob loolu mi ngi nice. ok loolu daal lu am maanaam c'est un conseil boo xamante ne c'était hors de mes questions. maa gis ne dëkk bi moo toll foo xamante ne képp kuy def rap. maanaam war nga mën a jël sa matuwaay sa plateforme loolu laa xamante ne. dañ koy téye ngaa ko tey bu defee benn classe mu ne bu mu ci àdduna bi dugalu ko RTS wala benn Sen TV wala TFM de daf ko dugal ci plateforme nit ñi mën ko fa fekk. mu protéger quoi. waaw loolu c'était une question bu mu bëggoon xam quoi. inchaallah ñu dem ci beneen domaine yow say famille naka nañ percevoir rap bi. xam nga souvent da ngay gis benn boy bu ne ci code bi dem bay rap. mais après famille dañuy commencé gis ne dafa yor beneen moyen boo xamante ne du lu ñu rafetlu est-ce que yow mën nga wax ne ci sa côté personnalité fi ñuy dëkkal rap fexe nga ba civiliser ko ba sa waa koñ sa waa famille bët bi ñu la doon xoolee ñu la koy xoolee ba tey. waaw fële boobu dama si profité waale di jégalu waa gaale bu baax a baax parce que maa ngi déranger. man damay sentir ne sax man maa ngi déranger. parce que xam nga yuux yi nii xam nga taal baaful bi bàyyi ko noonu xam nga des fois damay na xam nga gars yi dañuy tànkal bi nii affaire yooyu mais dama leen di féliciter foofu bu baax a baax di leen jégalu tamit ci àq boobu noonu parce que nit ki moom lu mu bëgg rek da koy sonal man sama waa gaale yàlla dafa def ne boo fa duggoon tey jii da ngay jommi ndax da nga naan ana nijaay yi ana jarbaat yi wala nga ne ana tante yi ana waaw doom yi parce que ñun ñëpp ay maas lañ ay morom lañ en fait dañuy mbalagante xam nga di ruubawante léegi nag man à travers samay son boo dégloo son yi da nga naan non booy bi dafa réew wala booy bi xam nga dafa ñaaw làmmiñ wala demeewul noonu man koñ ma boo fa dugg boo nee Abdou Aziz gars yi dañ naan la ëpp sama sëriñ la wala kooku borom baax la wala booy bu cool la mais man en fait sama musique moo laaj loolu man
du sale man daf ma mës a neex. ok waaw que du sale mooy loolu. waaw xaar tëf kay. ah maanaam yàq maafe bi quoi. noonu la demee nag pratique. donc ci Baba Ndiaye de. léegi yow tey naka sa waa kër day gisee rap bi est-ce que ñu ngi rafetlu comportement bi parce que comme rappeur Sénégal moom dañu naan boo nee ñu ne com est-ce que yow yaa ngi bàyyi loolu xel. waaw maa ngi am difficile. parce que déjà man sama mag góor sama grand frère. taw mère bi rab moo yàq jàngam quoi. bu si duggee xam nga fallait ma xaw a parce que. maa ngi j'étais un élève. élève laa maa ngi jàng. donc su ma see on est tàng. rab moo tax bàyyi football. football na yaa kon bàyyi football. ok temps bu ndaw lay am. léegi temps boobu noonu. au lieu ma si dem football daan dem joor. yow am nga bac. man dama ñëw ba niveau ma terminaliste ma def bac benn yoon moom mu bàyyi. rëccu nga est-ce que li nga doon bàyyi jàng nga consort. waaw rëccu wu ma ko franchement. rëccu nga ndax xam nga ne li si kanam. rëccu wu ma tout comme lay quoi. rëccu wu ma ko. yow li tax nga yaa ngi jàng ba tey. non man bàyyi naa depuis quatrième. quatrième waaw maanaam yéen ñaar ñëpp dépassé ngeen classe góor yi. comme waaw classe góor yi moom mooy. mais amul benn regret boo ci amul par. jàng nekkoon na nag loo xamante ne mënoon naa ko trop du ma si woon ni laar. waaw loolu moom yàlla mayoon na ma côté boobu quoi. mais yenn circonstances yi xam naa ne sax yaa ngi doon wax sànq xam nga. benn wax boobu ne bàyyi woo si xel turu général bi. amaana yàqamti woon nekk général xam nga si armée bi. yooyu noonu amaana moo taxoon ma gënoon profité sama baay jàng. waaw tur bi foofu la jógee quoi. tur bi fa la jógee voilà. général du bi waaw question boobu bu ma ko doon posé bàyyi ma tontu wàlla la ko benn yoon rek. xaw ma nag nu muy demee non du bi comme Abdou. xam nga ma jël fële xëcc général bi. waaw mooy loolu. léegi nag comme que général bi si armée bi la waroon a fëlee. yàlla def lu muy def. léegi si rab bi lay fële nag. waaw koy général bi rab Galsen noonu la demee. Sada ok. léegi pour toog fii nii di créer noonu. di xër Sada bi ñu radical rek yox si zone. Sadzo formation spéciale. dugalal ma clip bi ñu commenté après ñu commenté ñoom seen commentaire yi ñu xool clip bi bëgg nañ ko gis waaw clip bi ñoom ñu jéem ko commentaire ñu jéem a xool qu'est-ce qu'ils vont faire d'avance waaw bu duggee rek nga signalé ma ko déjà clip bi ok léegi li ma bëggoon xam mooy yéen exemple lan mooy seen projet avant ñuy jeexal émission bi projet bi nga xam ne bëgg ngeen ko kii mu ngi fi seen kanam exemple. non projet yi moom wax dëgg fa yàlla mënuñu leen ne ñu ngi projet yi ñu ngi lii donte nag. projet yi ñu ngi fi am bagaay xaajul jeexul. xam naa daa am benn constat bu ma def Sason moom xam naa du mos a am but xam nga lu tax su ma ko laajee daf may jéem a nëbb quoi. non xam nga mooy loolu quoi ñun mooy ñi nga am na sama woon ndeysaan sama benn mag bu góor. xam nga maa ngi nuyuwaale bu baax Amadou Ngom professeur la. xam nga mës na ma wax loolu quoi ne ma yéen la moo tax boo leen di soolee da ngeen jël benn mood bi ngeen koy def mooy drill bi quoi lay wax. yaakaarul woon ne ñun mën nañ fële feneen fu dul drill. ba projet bi génnee gi nga suñu projet bi xaaj bi yëpp boo xoolee drill yi bëri wut si su ma jumul ñaar la xaw ma benn. gi nga te ñëpp dañoo naan drill lañu mu ne. kon tey jii boo nee GS. nga ne baa ma koñ leen ci porte bii nii. mais mën nañ créer fii buntu dem si ñoom. voilà ñun à tout moment surprise mën na ñëw. voilà ñun xam ñun ne projet bii mi ngi ñëw projet bii mi ngi ñëw. ok yow ban projet nga teg ngeen war a teg exemple. exemple déjà clip bi bu ñëwee rek nga bàyyi ma si xel ah. léegi man damay profité wax si projet xaalis bi. lu tax ma siy wax. parce que comme le saa yoo wax te ay si drill lañ doon xool soo xoolee suñu clip yi jot a génne yëpp xaaj yëpp ay drill la. du ma ne xaaj bi lépp ay drill. lépp ay drill la de. lépp ay drill la non booy drill. drill booy lan. comme ko xamul. drill instrumental. genre instrument la. instrumental style bi drill la nekk. comme trap moo amee am classique. am dirty house. drill noonu la amee. drill lan lay def ci rap exemple. drill. lan la def si rap. dafa tax booy rap bi yomb si ñoom. drill instrumental déjà. pour gàttal quoi. pour gàttal. instrumental bi déjà dafa neex. soo si rabee day neex soo si rabul day neex. ok léegi ñu dem ngeen commenté clip bi mu ngi daw clip bi bi ngeen dugal mooy bi ma leen woon léegi j'espère lox bi la. waaw tey fan inspiration fan la jógee boo ñu si defaral benn commentaire. ci benn sa drill la. ah waaw yan perspective waaw kon continuer clip bi. clip bi lu ñu siy wax clip bi comme ni ñu waxee rek. gis nga inspiration day jógee fu ne. clip bi ba ñuy réaliser son bi. avant clip bi parce que clip beeg son bi lañ génnee nii. ñuy réaliser son bi saa dafa ñëw sama gars yi. Sakku Ngooñ. Sakku Ngooñ. Sakku Ngooñ laa jënd pour xar yi. pour xar yi wóor na yàlla. ah bon.
dañuy yënu sax ngooñ inspiration yi di génn xanaa ñu ñoom mën. saa ne ma bit bi fii xoolu bit bi ma déglu bit bi mélodie bi daaw comme ni nga wax man si bi moo ma yàq. si côté mélodie. ma déglu mélodie bi lu muy wax rek laa waxaat. kese. bu jeex kon yéen xar yi war ngeen leen jox droit d'auteur. non noonu la demee ñun moo loolu ñun dugg nañ ci ay kiwu ginaar sax inspiration génn ñu def lu garaaw. foofu la jógee te job ngeen image yi fan kan moo ko job. red black. ba ne red black yéen lañu bañ a dégg. dañ koy dégg red black yi waaw noonu la demee. ok léegi clip bi nga ne ci ay maanaam da di jóge si inspiration boo xamante ne à travers ay ngeen di foo nii ci la jógee. waaw parce que ñun boo xoolee suñu soo yëpp noonu la demee ah. ñun moom affaire yi day ñëw nii naturellement. waaw dañuy ñëw toog nii am na benn sound boo xam ne def nañ ko génnagul nag. mais boo xoolee sound yu njëkk a def ci sound bu naaj ah. benn la tudd sound boobu tamit bu ñu waxee fu mu ñu fekk inspiration bi. noonu affaire bu garaaw lan moom maanaam clip bi ñaata ngeen ci fere exactement. waaw clip bi moom dëgg fa yàlla xam nga fere nañ fere wuñ parce que Red Black suñu joo la suñu lépp la. gis nga li mu waxaat fere nañ fere wuñ. mais loolu nga mën a wax en fait parce que xam nga waaw dëgg la naaj mais. amaana non xam nga man amaana non xam nga toj yax bi mooy. tey doo ñëw nga ne fere nañ lii si clip xam nga. ne fële nañ temps parce que approximativement. non à peu près clip bi boo xoolee lu muy dee à peu près nag laa lay quoi. sans dañ koy tegee côté parce que. bëgg nañ lépp muy jaar yoon surtout clip bi Belisa bi. amoon na ay show yu si bokkoon ay. waaw parce que loobu la woon quoi am na ñaari show yu si bokkoon. da nga leen fay. non woo yi dañ leen di mosal rek. waaw bu leen naree fay mos lay doon parce que ñooñu si. lan la def ci yéen bi ngeen ko tourné ba pare am na lu mu yokk si yéen. waaw lu bëri sax. waaw yokk na lu bëree bëri parce que dañ naan seetu. boo ko tegee si nga mën a gisee sa bopp. waaw man daanaka nit mënu ma wax loo xamante ne day tax ma gis sama bopp. man à part seetu amul lu tax ma mën a gis sama bopp quoi boo weexee moo lay wax da ngaa weex. boo waaw nii ne tamit da lay wax ne da ngaa niin. ok ñu dem ci avant dernière question bi avant ñu tëj émission bi tey maanaam rap dafa bëri ay façon tey lan mooy sa limite ci rap. amoo ci limite ci amoo ci limite. amoo ci limite gis nga exemple man kay léegi xam nga affaire lan la maanaam. kii il paraît daf lay xool quoi daa am fu ma war a ñëw. te je ne sais pas dama ko laaj ba pare quoi. xam nga lan laa bëgg. da nga ne amoo limite ci rap. est-ce que rime bi ma la jox yow mën nga ko exécuter. damay bañ nag ma jox la ko nga def moo comme sama waa ji quoi nga ne ma ay non xam nga rek na nga mën a. comme li ma doon wax man xam nga dafa ne rap amoo ci limite. fa laa nu waxee gis nga tey soo jëlee projet xaalis yoon bi reggae sax mu ngi si biir. dama nga déglu ko ci reggae sax mu ngi si biir. man daal amoo limite ci rap. non yow amoo limite est-ce que lan mooy sa limite. xanaa créé guñ ko de kon. waaw yéen daal da ngeen motal lépp ci rap daal. non kon créé guñ ko parce que man. en fait man maa ngi xaar sama bopp si lu bëri. man des fois bit day ñëw sax ma tegu si ba pare ne waaw kon lii man maa ko def. parce que reggae ñun reggae du suñu mut. mais ba ñu joxee reggae man rapport laa teewul ne si reggae bi. dama see rap. affaire bu toog. ok dernière question classe bi amoon diggante ak lu Brick ak Ngaaka yow loo si rafetlu ak loo xam ne rafetlu ko si lan la exactement. non classe boobu moom dëgg fa yàlla amul lenn lu ma siy ñaawlu parce que dañoo ne rap. tout est ok. tout est ok quoi rap lañuy wax. yow classe bi loo siy rafetlu loo siy ñaawlu. waaw loolu dafa bokk hip hop. dafa bokk si hip hop. hip hop su amul classe du hip hop. dañu comprendre parce que ñun rappeurs yi ñu mën a bégal suñu fans yi quoi. tey yii nii fans nga xam fans ak lu Brick fi ñu taxaw xam nga. ku nekk day ndamoo bosom quoi. dañu comprendre man leen laa si ñaaw. leen kese lu ndaw. lu ndaw mooy. aara dafa ñëw war a ñu ne freestyle impro la ñu woote. del xool caméra bi waaw. freestyle impro la ñu woote. au lieu mu def ko non ay texte lañu génne. ñoom aara quoi mooy zoru kii bi quoi. Eric bi. ok léegi ñu dem ci question tic au tac am na xalaat maanaam amul argument mais am na xalaat waaw wala déet wii wala noo ngeen di wax. d'accord waaw naa la ko laajaat à part Ngaaka kan ngay flow ci rap. mën naa ne gazo. waaw ok léegi lan mooy li nga xamante ne mooy si bañ kii matrimonial nga bokk vous êtes marié ou célibataire. célibataire bu ngande sax. ah bon waaw mais am na benn kii bu ma bokk nag. ok wax ma dëgg nag lan mooy sa limite ci rap. non sérieusement billaahi mun ma wax lii mooy sama limite si rap parce que man mii sax damay bett sama bopp des fois. waaw sérieux. ok est-ce que vous êtes sérieux envers les shows et consorts. bah bien sûr. xam nga seen milieu bi boo si nekkee daa am lu muy xaw a demee mais vous êtes sérieux dedans. non yàgg na. da ngay politique. politique mënul ñaax moom. des fois ñu cuuc cap ban parti nga bokk ak. man maa ngi ABS moom laa fi gis.
man gars yi dañ naan ay Sonko yi xam nga man soo dëgg la nag quoi man Macky Sall moom dëgg fa yàlla moom yàlla xam doy na mais xam nga. ok waaw saa dagg na ma de. léegi Sadji ban parti nga. APS. APS nga ne. APS mooy lan. Abdoulaye Sylla. borom C50. léegi est-ce que ngay rap du am impact positivement ci. non foofu ma bokkul. ok ma célibataire ou marié nga. non célibataire. ah bon ok léegi boo amoon message booy wax yéen ñaar comme seen i parents seen i yaay ñiy xaar aussi far si te mbir mi dafa jafe boo leen amul moyen nit ñi war nañ mën a del xool caméra bi nit ñi amul comme booy rap amoo moyen dañuy naan ñii seen affaire yi yéex naa génn buñ leen gisee ngeen sol ñu foog ne millions yaa ngi seen poste te fekk da ni ñu koy waxee rek da ngeen di bañ a maanaam da ngeen di bëgg a bégloo seen fans ban message ngeen di joxe pour dernière question ñi nga xamante ne dañuy yàkkamti seen famille yi di xaar seen ménageur sama mbokku séeréer boobu noonu xam naa maamu dañu am émission spéciale boo xam ne dañ leen di dàq maamu kese. incha ban allah message ngeen di joxe yéen ñaar message bu ma avant may jàllale message bu may joxe lenn laa ne damay jégalu sama yaay. di jégalu sama waa gaale. parce que buum buum si néeg bi ça dérange. ça dérange day déranger loolu ñun xam nañ ko. da ngay ruub mais lii nii bor bi dañ koy fay suba incha allah rabbi. ndeysaan loolu émission bi. ok bor bi dañ koy fay. macha allah yàlla na ko yàlla def. amiin tey sa message lay doon avant. waaw moom balaa may wax dara xam nga damay dafa am lu ma metti quoi loo xamante ne. yàkkamti woon naa taxaw foo xamante ne wala toog foo xamante ne. dama koy wax quoi. comme tey jii booy yi di jël gaal bi di tukki. xam nga loolu noonu nekkoon na lu ma metti trop. pour wax parce que ñu si war a wax. amaana ñun ñëpp a ngi doon toog di leen déglu pour ñu wax si mais gars yi waxuñu si de affaire de politique la ñuy wax. xam nga loolu nag bokkoon na si lu ma gën a metti à part loolu moom xam nga déranger bu may déranger waa gaale nañ ma si jégal bu baax a baax parce que man sax des fois damay xam ne lii may def nii teguwul si yoon mais ñoom war nañ mën a comprendre quoi xam ne nit koo xamante ne xam nga sàcciwul fenwul deful leneen lu ñaaw lu dul bëgg-bëggam te bëgg-bëggam boobu mu ngi siy séntu loo xamante ne bis bu sottee waxuma la seen waa gaale kese mais fan si këne bi ànd jàmm yi soppe yi ñoom ñëpp dañ ciy gis seen bopp kon kooku voilà noonu sax dañ ciy gis seen bopp doo jégalu ménager tamit xam nga maye ko ah. non kooku la moo tax du ma ko jégalu mooy kooku lépp lu mu def si ñun man lépp lu mu def chaque jour moo bàyyi ma fenn moom des fois sax da koy disturb parce que danaan non booy ménager lu muy def nii xam nga yombul quoi mais xam nga à chaque fois la laa koy wax booy dimbale ma waaye ménager lu mu def la ko war a def waaye xam nga parce que maa ngi moom yàgg nañ waaw moom lu mu def la ko war a def Pape mi coordonné émission bi. yii kooku man amuma fayam ok waaw amuñu fayam sax laa vraiment mbokku téléspectateur lii moo nekkoon seen émission nataalu bés bi mu doon loo xamante ne yéen a ngi ko doon yàqamti yéen ñi nga xamante ne yéen ay fans maanaam groupe rappeur bi nga xamante ne ñu ngi jógee ba Kër Massar xam naa dinañ amaat beneen plateau spécial bu ñu leen jagleel en attendant ñu ngi nuyu suñu directeur général bi ñu wanalee askan wi kilifa diine kilifa aada ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di sant di leen di jox dig daje ba beneen émission nataalu bés bi merci beaucoup.